jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi tey dañu ñëw ci lu ñu mën a woyalaat débâcle bu ñu neexee itam ñu ne nërmeelu coalition Benno Bokk Yaakaar gannaaw élection législative yu dimanche 31 juillet 2022 élection yoo xam ni dafa dellu dëggal ni waa APR ak seen alliés minorité lañ ci réew mi te daañu leen ko wan ak ay chiffres officiels waaye itam ay tendance électorale yu dëggal encore une fois que askanu Sénégal suur nañu leen waaye ñoom buñ ci tiré woon ay leçons sax ñu ne waaw amaana sax kon du jar ñuy def vidéo bii maanaam ñoom ñu jéem a xool ni ñuy delloowee askan wi li ñu leen dénkoon ci njëkk ak teraanga te coow du jib bal du tàkk mais li ñu seetlu depuis démb ak barki démb mooy ñoo ngi ba tey ci bañ a nangu ñoo ngi wéy di këll askan wi bëgg a foqarti seeni tànneef te lii sénégalais yi duñ ko seetaan déjà aveu d'échec wane ni yaa ngi ci situation de faiblesse mënul weesu tendance résultat yi tàmbali métti ci sa côté rek ci bésu élection yi nga gaaw à 1h moins ci guddi tàmbali fësal ay résultats yoo xam ni yow rek yaa xam fi nga ko jëlee d'ailleurs daañu taxaw ci résultats yooyu Mimi Touré joxe maanaam même bu doon di département yi mu wax ne gañe nañ ko dëgg la yenn musiciens yu bari amul ay faux résultats la waaye même bu doon ni sax dëgg la Benno Bokk Yaakaar mënu ci am majorité assemblée nationale dañ leen ko démontrer ak ay chiffres clés li sénégalais yi war a xam mooy actuellement le pouvoir panique tiit nañ jaaxle nañ ndax tiitaange mënul weesu RTS bi nga xam ne ñëpp comprendre nañ ni dafa féete ci pouvoir waaye bi yoon ci élection législative yi seeni journaliste dañoo dem ba xam ne lii am na ba tàmbali waxi cohabitation maanaam opposition bi moo jiitu seen directeur muy Racine Talla mënatu ko muñ ca këram daal di woote en direct ngir ñu arrêté di waxi opposition bi moo raw. On appelle, je pense. Oui, allô? Oui, bonjour, c'est Nabou. Oui, bonjour, DG, c'est Racine Talla. Oui, alors, moi, c'est le professionnel qui vous parle, c'est pas le DG. Vous avez développé sur la cohabitation qui n'est pas du tout à l'ordre du jour et qui n'est même pas envisageable parce que c'est à minuit tout à l'heure que Benno va proclamer ses résultats et je peux vous dire officiellement que Benno est largement majoritaire et que je ne vois pas l'éventualité d'une cohabitation. Et donc comment, et c'est des universitaires qui sont autour du plateau, parce que aussi je pense que c'est un média de service public qui doit partir sur des hypothèses fiables. Et véritablement, je peux même tout de suite vous livrer les résultats ou les préliminaires, mais c'est pas mon rôle. Et officiellement, ils ont convoqué une conférence de presse. Une cohabitation n'est pas du tout à l'ordre du jour. Et bon, voilà. Et c'est ça le débat. ñu bari nag mesuré wuñu gravité li Racine Talla def lii dafa waroon yëkkati képp ku yëngu ci wàllu média mbaa ngay tas xibaar li Racine Talla def mooy reporter RTS yi ñu envoyé sur le terrain ñi nekk ci centre de vote yi di joxe résultat ba journalistes yi ci plateau bi di ci commenter banaan opposition bi moo ngi ci tànk raw gàddu gi te loolu moo am moom Racine Talla mi toog ci salon am teg lay tànkam demul sur le terrain fa mu dëkk muy Géejawaay sax dañ ko fa duma yu métti ne leen résultat yooyu noonu baaxul moom yor na ay résultat boppam yu waa Benno te daf leen koy envoyé ba noppi ne journaliste yi et de manière indirecte bu leen waxati mbiru résultat xaar leen léegi Mimi Touré dafay def direct loolu résultat yu baax yi. Sénégal dañu ko tënk ci ñeent fukki département ak juróom benn tubaab naan ko 46 loolu am na solo ñeent fukki département ak juróom benn ca lañ doon joŋante Benno Bokk Yaakaar gagné département dama bëgg rek bu ñuy wàññi ñu wàññi ci suñuy loxo comme ça dinañ xam ñaata la gagné nañu Diourbel gagné Fatick gagné Foundiougne gagné Gossas gagné Birkilane gagné Kaffrine gagné Koungheul gagné Malem Hodar gagné Guinguinéo gagné Kaolack gagné Nioro
gagné Kédougou, gagné Salémata, gagné Kolda, gagné Médina Yoro Foulah, gagné Vélingara, gagné Louga, gagné Linguère, gagné Kanel, gagné Matam, gagné Ranérou, gagné Dagana, gagné Podor, gagné Bounkiling, gagné Goudomp, gagné Bakel, gagné Goudiri, gagné Koupentoum, gagné Tambacounda, gagné Mbour. Suñu ko wàññee ci suñuy loxo muy fanweeri département yu ñu gagné ñu yokk ci gagné député ya nekk Afrique du Nord, Afrique de l'Ouest ak Afrique du Centre. Kon lii leer na ne Benno Bokk Yaakaar am na majorité assemblée. Mimi Touré nag cité na ay département yu bari yoo xam ni même bu ko waxul xam nañ ni Benno da koy gagné par exemple ay Matam, Fatick, Podor, Dagana. Ndax parti wala coalition bu ci nekk am nga luñ naan fief foo xam ne fa nga baree doole mais tudd na ay département yoo xam ne Benno gañew ko maanaam waxul dëgg dañ leen di rek jox ñaari exemple tudd na département bu Goudomp nekk ci région bu Sédhiou ci résultat provisoire yi Yewwi Askan Wi moo am 18 239 voix Benno Bokk Yaakaar am 17 630 voix kon Mimi Touré waxul dëgg. nga jël aussi Afrique du Nord foofu itam Mimi Touré dafa wax lu waroog li am Yewwi Askan Wi 3149 voix la fa am Benno Bokk Yaakaar am 1760 voix ci résultat provisoire yi mu des yeneen département yoo xam ne résultat yi serré na lool pour mën a wax waxi Benno moo ko gagné dañuy xaarandeegum te même bu fekkoon ni li Mimi Touré wax dëgg la maanaam bu Benno gagné woon 30 départements yi mu wax donte lépp amul waaye bu dul ni dëgg la ni Benno moo ko gagné dañuy calculer dañuy wàññi dañuy am Diourbel ñaari député ñoom Fatick ñaar Foundiougne ñaari député Gossas benn Mbirkilaan benn Kaffrine ñaar Koungheul ñaar Malem Hodar benn Guinguinéo benn Kaolack ñaar Nioro ñu am ñaari député Kédougou benn Salémata benn Kolda ñaar Médina Yoro Foulah ñaari député Vélingara ñaari député Louga ñaar Linguère ñaar Kanel ñaar Matam ñaar Ranérou ñoom fa benn député Dagana ñaari député Podor ñaar Bounkiling ñaar Goudomp ñaari député Bakel ñaar Goudiri benn Koumpentoum ñaar Tambacounda ñaar Mbour ñeenti député Afrique de l'Ouest ñoom fa ñetti député Afrique du Nord benn député Afrique du Centre ñaari député bu Benno gañewoon département yi ñu wax donte amul gañewuñu yépp duñu romb 60 députés juróom benn fukki député duñ ko romb te li ñu résultat yi jox mooy Benno jegewul amul lu mat 60 députés ci département yi ñu lim te Assemblée nationale 165 députés la maanaam Benno bu ñu xoolee ci département yi amagul xaaju député yi war a composé pencum ndaw réew ma seen député yooyu buñ ci yokkee ñoom li ñu war a am ci seen liste nationale bi bu ñu matalee 80 députés juróom-ñetti fukki député miracle lay doon lu jéggi dayoo normalement waruñoo weesu 77 mbaa 78 députés ndax département yi ñu wax ne lañu gagné ñoom booy xoolu ci bari benn ba ñaari député lañ fa am bariwul nga comparé ko ak résultat wu intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu bëgg nañ cee ñëw ci beneen vidéo spéciale pour mu gën a leer bu lépp jaare yoon ba ñu boole département yi liste nationale bi dinañ jege wala sax romb 90 députés ndax département yu rëy lañu gagné yoo xam ni benn bu ci nekk da nga am 7 députés 5 députés ba ñeenti députés département bu nekk dañuy am chance doon majorité assemblée nationale taxaw ci yitey askan wala ñu yóbbu foofu noonu moo xam ca loi yi ñu fay voté ak xaalisu réew mi dërëm bu nekk fan lañ koy dugal. beneen jàngat bu ñu def aussi te jàpp ni Macky Sall ba amoon tuuti jom dina ci tirer leçon bi ko askanu Sénégal jox te waajalay dëbësam laata 2024. est-ce que xam ngeen ni ci législative yu barki démb yi Macky Sall dafa jël ñi mu jàppee ay ponkal ci biir coalition am ay ministre ak i DG ay hauts responsables ñoo xam ne même buñ leen faloon duñu nekk ay député dañuy démissionné jox ko ñeneen ay suppléants
mais jàpp na ni ñooñu ak seen dayo ak xaalisu réew bi ñu leen dénk mën nañoo influencer localité yi ñu dëkk, mais boo seetee ci résultat yi la majorité dañu leen duma. dafa jël liste bu Dakar jiital Alioune Ndoye mooy ministre bi ñu dénk wàllum napp, ñu duma leen Dakar ci lu amul benn werante. Mansour Faye di ministre bi ñu dénk transport ak lépp lu jëm ci wàllum infrastructure moo jiite woon liste bu Saint-Louis, dañ ko duma ba yan koy dàllam. nga dem Guédiawaye mu jiital Ndéné Fatoumata Tall di ministre bi ñu dénk ndaw yi, ñu duma waat leen foofu noonu. nga dem Kër Massar mu jiital Aminata Assome Diatta di ministre du commerce, ñu gañe ko ci mboolem communes yi. nga dem Thiès mu jiital Augustin Tine ancien ministre bi ñu dénk wàllum armée te tey di ministre directeur de cabinet def ko tête de liste, ñu duma ko foofu noonu. Ziguinchor mu samp Victorine Ndeye di secrétaire d'État ci ministère bi ñu dénk wàllum urbanisme, ñu gañewaat leen foofu noonu. nga ñëw nag ci liste nationale bi mu jiital Mimi Touré, Amadou Ba, Abdoulaye Diouf Sarr, Mariama Sarr, Abdoulaye Baldé, Diop Sy, Abdou Mbow. ñii ñëpp ñu dóor leen seeni bureau de vote. lii dafa symbolique ndax li muy tekki mooy ñi ñuy wax ne ñoo ëpp tur ëpp dayo ci régime Benno Bokk Yaakaar, la majorité kenn nawlawu leen fa ñu dëkk, askan wi leen jéppi. mais beneen bi nga xam ne nag moo gën a significatif gën a dëggal na askanu Sénégal dañoo pare ci nguuru Macky Sall, maanaam même buñ la bëggoon sopp la teg la fenn fii, boo ànd ak nguuru Macky Sall dañ lay won ginnaaw. lii dëggal loolu mooy élection locale yi dañoo passé, Macky Sall dem jënd ñoo xam ne ci turu opposition bi la ñu demee woon élection ba doon ay maire. Macky Sall corrompre leen, yaakaar ni ñooñu buñ ko rejoindre dafay récupérer seeni électeurs ak seeni localité. premier exemple bi mooy Bamba Fall, dafa gagné woon Médina en tant qu'opposant ay weer ci ginnaaw, diggante bi mu dem ànd ak Macky Sall. wëlbatiku dellu ci waa Médina ngir ñu fal ko député ci turu Benno Bokk Yaakaar, waa Médina won ko ginnaaw ne ko ñun du ñaay mala yu ñuy transporter, dem votel waa Yewwi Askan Wi. nga dem aussi Biscuiterie, kuñ naan Djibril Wade mooy seen maire, PDS la bokkoon, élection locale yi weesu ci turu coalition Wallu Sénégal lañ ko falee. jongante yi passé mu transhumé dem rejoindre Macky Sall, législative yi ñëw mu dellu ca askan wa ko faloon ngir ñu def ko député ci turu Benno Bokk Yaakaar, waa Biscuiterie lànk ne ko ñun duñu ànd ak warkat. nga dem Pikine Nord, Amadou Diarra mooy seen maire, Wallu Sénégal ñoo ko porté woon ci élection locale yi weesu ba mu jiite waat. mbir yi passé mu trahir waa Pikine dem ànd ak Macky Sall. élection législative yi ñu génn mu dem ak couleur Benno Bokk Yaakaar, gars yi daal di koy sanctionné ne ko duñu fal un traître. mën nañ leen limal ay cas yu bare bari te lii li ci Macky Sall war a jàngat mooy askanu Sénégal jéppi nañ ko jéppi ba lépp lu ànd ak moom ñu boole waale la ci jéppi boobee. même bu la yàlla may daraja jox la gëdd, sénégalais respecté la, nga dem naan da ngay ànd ak Macky Sall di ko jàppale, ci ngay seetlu ni sa worma di wàññeekoo, ni ngay ñàkkee xorom ci bëtu sénégalais yi. bu doon junni 1 franc dootu ko représenté, 0 ngay doon. donc lii leçon la pour ñiy xalaata transhumé lëkk, rawatina ci opposition bi. ku ci wor askan wi xamal ni dootoo tekkee ci dara ci réew mi, rawatina gox bi la fal. président nag boo demee ba yegg ak fii sa askan, maanaam lépp lu tax ci yow dootul doon dara, ñëpp balaak moom. boo amee tuuti jom war nga mën a taaral sa dem donte ñaaw na ba pare. Macky Sall bu fekkoon ni nit la, lii lay njëkk a xalaat au lieu muy xool nu muy sàccaa élection. askan wi doo ko wan ni pare nañ ci yow ak lépp lu tax ci yow. mais nag ku xam jëmm ji xam ni amul maturité ni élégance politique boobu noonu. Macky Sall dafay ngoy, jukkoy baadoola la yor, chaque jour ñu wax ko, faaw nga jàpp ci loxoom seppi ko ci ndab li. moo tax ñun jusqu'à preuve du contraire dañoo gëm ne duma national moo ko fiy jëlee. waa ji boo ko yenn woon ba biir bu weex tàllu dóor ci suuf danaa la wàcc ma daan. kon tax solo bi tey loolu la woon, ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah.